asalaamaaleykum mbokki Sénégal asalaamaaleykum mbokki turfis yi seen doom Koso Mbaye Pekh tey boo leen gisee fii ñu taxaw ñu ngi ci restaurant bu mag bi nga xamante ni mooy Alkimia nag la ñu ñëw war fee def sunu fii la ñu fi añee tey waaye lan moo tax ñu fi añee di souhaiter joyeux anniversaire happy birthday to you le PDG président Omar Bawo Junior nga xam ne kenn la ci ñun di kenn ci émission jaabal di kenn ci course hippique ñu koy feete joyeux anniversaire tey nag mu invité ñu fii ak waa course hippique yëpp ñu nekk fi war fee añee tey nag émission jaabal defal ko li nga xamante ni mooy surprise spéciale ndax moom émission jaabal fu mu mën a wax rek dañuy tudd suñu sponsor muy Omar Bawo Junior tey nag ñu ñëw fii Alkimia ànd na teg sama cameraman Babacar maa nga xam fraîchement di Dubaï barki démb la jógee te Dubaï ñëw waaye lan indiwu ko lu dul anniversaire bi tey ñi ngi fii ci Alkimia waaye Babacar Mar nan daal di jël surprise rek defal ko président Omar Bawo Junior tey daal lii mooy cadeau jaabal daal lii mooy cadeau ma tey daal le jeune reporter mi ngi fii ci Alkimia ànd ak teg Babacar Mar ñu dugg gaaw ñu dugg gaaw tey ñu ngi émission jaabal nga xamante ni tey fu dem rek ànd ak Omar Bawo Junior tey ñu ngi fii en direct c'est jaabal gis nga gars yaa ngi doon toog ci biir le président mi ngi doon toog langanteeg Medoune Sylla nga xamante mooy le premier ministre du gouvernement Bawo àndanteeg Mbaye Diène Mbaye gisoon mi ci mbaa waaye àndanteeg Adama Bawo sunu papa Omar Diawara ñoom tamit mi ngi noonu di l'international laay ndoy en tout cas équipe bi nga xamante mooy équipe team Bawo Junior ñi ngi fi di souhaiter li nga xamante ne mooy Omar Bawo joyeux anniversaire Bawo yu ma siré Anta Ndiaye Lat Fadil Anta Ndiaye yama goon ne baddemaan borom sagi Ndiaye raw nga leen ci jukko raw nga leen ci mbaax raw nga leen ci jëf raw nga leen ci naaru góor yi raw nga leen ci box yi Omar Bawo Junior Babacar Ma daal lañ dugg daal Bawo Junior yi de tey daal fraîchement di Dubaï nga ñëwee waaye tey dañoo xam ne yëpp nga ca Maroc tey maa fi ne maal da cee baax ñoo fi ne maal da cee baax am na yenn maal yi dañuy yaakaar ne dafa yàqule waaye du yàqule yenn maal yi ak baax la ak defaru la maa ngi di see jaawal. ñoo ngi ci bés bu mag maar bés boo xam ne adduna bépp doon ko xaar waaye agsi na ñoo ngi fii ci Alkimia ci bés boo xam ne bés bu mag la xam nga nag lii at bu jot yàlla day dogal ñu def ko muy anniversaire bu mag bi nga xam ne moom la ñu jagalee Omar Bawo Junior boo ko nee maala mag mu ne maala man tey nag ñu taseeg moom fii waaye di ko ñaanal rek mu dund téeméeri at yu teg loolu lañ koy ñaanal nag fii ci li nga xam ne mooy bërëb bu mag bi di Alkimia di as gor di nit ku nangoo joxe cër ndax ku joxul cër kenn du la jox cër mu jox ca mag ñi cër jox ñu ndaw yi cër bàyyiwul kenn suba bu xëyee mi ngi xëy ci bindee fi doomu jaam yàlla yi rek lu mu mën ci lu baax rek mi ngi koy def kon nag bés bi nga xam ne tey mooy anniversaire am tombé nag di la 25 bu jóge ci la 24 dugg ci Noël bés boobu dañ ko ciy ñaanal ak lépp lu ci nekk rek yàlla tax ko ci yaramam ak mbooloo mi nga xam ne moom day ànd ñoo ngi ñaan yàlla guddal fanam te wéral cëram di ko waxit ne ku ko xaar yàlla na xaati loolu maar daal tegal sa baaraam ba ci kanam may tey bu fa à volontaire la ñuy def tey dañuy lekk ba soxla rek di yuux di noppal di joyeux anniversaire jàkkaarloo président am lii laa doon xaar nee naa la jug booy jug da ngay am ñooy jugee waaye lii rek laa doon xaar dama bàyyi gars yi dem rek ma ne naa xaar sans waaj na ma garbaasu tey li ma yor Babacar Ma gis nga bu fee bi lii la président Omar Bawo ne moom wax naa ko lii du tey du c'est pas la première fois lii miin nañ mbaboor bi course dañ fay jóge ñëw nit ñi war a ñibbi mu ne non bu kenn ñibbi nañ ñëw reer lii la xam moom kum àndal boo jógee course bala ngaa ñibbi sa kër da ngay lekk ba suur boo lekkee ba suur naan ba man mu teg la jox la essence ñu la demal nga ñibbi moom yàgg naa def loolu moom loolu la xam cey Babacar Ba cey émission jaabal lii bu génnee réew mi dina tas maa la ko wax anniversaire day matam anniversaire lii anniversaire waaye anniversaire duñ ko def ci salle duñ ko def ci studio anniversaire dañ koy génn ci biti nit ñi di si teg seen bët woo say nit ànd ak say nit anniversaire duñ ko def ci salle duñ ko def ci studio dañ koy génn ci restaurant yu mag yi woo nit ñi woo say nit woo say am di jàmm ñu ñëw toog mais ànd ak président woon nee na ma toogal say tànk loolu rek la ma wax ne ma bàyyil gars yi tëpp nga toog say tànk
toogal say tànk man moo tax toog naa sama tànk kenn gisuma woon ci fenn kenn gisuma woon ci leen damaa lëlu gëj naa génn moo tax ma toog samay tànk waaye xam démb démb sponsor la ma solo ay daal yu bees tàq la ma jox ay Hugo Boss ne ma boo demee ca kan ba laal ko damaa bëgg fu nit ñi solee lu seer moom fils nga sol lu seer ndaw lu rëy. Sigilembe, wateri malu sigilembe, ikanu yao nu sigilembe, ulube ko joyeux anniversaire. Ma sœur Anta Ndiaye ak Lat Fatim Anta Ndiaye joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire. Joyeux anniversaire.